bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi góor ak jigéen mag ak ndaw waaye mën a bàyyi ko ak kuy dégg sunu kàddu noo ngi leen di nuyu di gërëm ñëpp di leen sant di jiital ci cant gi nag imaam yi nga xam ne moo jiite tey ñuy ñaan mu yàgg koo def ci ndigalal kilifaam di leen sant bu baax di leen gërëm kàddu yi may yëkkati nag na ngeen xam ne du samay kàddu yi sëriñ Abdoulaye Diouf la mi fi toogal sëriñ Thierno Diouf mu nekk ci yitte yoo xam ne mënu koo booleeg ñëw wàññi ko tuuti mu yebal nu toogal ko fi di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di leen xamal ne ay gox suñu amee lu ñu mënta séddoo dañ koy bokk te yàlla tax kon li nu yàlla boole mën nu koo séddoo dañ koy bokk loolu mooy ak bokk mooy ngor mooy diine mooy jom mooy liggéey mooy bennoo mooy ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom loolu mooy lislaam ci biir loolu nag nu xam ne bis boo xam ne bokk yépp dañoo daje te bokk ak bëgg dafa yombut at mu nekk mel na ne ñetti yoon la ci doon bii tabaski lay doon bii korite lay doon bii gàmm lay doon kon saa bu dikkee warum na yàkkamti lii suñu yittee war na ko waxante soññente daggante fàttalikonte te yàlla rekk tax ci biir fàttaliku boobu nag noo ngi ciy jiital lii nga xam ne ndigal Sëriñ Tuubaa la te defoon ko muy jumaa ji ci suñu penk ak kër Sëriñ Tuubaa gi ci seen ndajoor ay jëf rekk ko defoon seeni jëf képp yéen ak seeni maam ak seeni baay ak seeni rak ak seen jëmmi bopp yi ñoo tax jumaa ji taxaw moo tax kër Sëriñ Tuubaa gi taxaw yàgg nag lu ko def ràpp kon jumaa ji mi ngi bëgg a ràpp donte biir gi milu ni waaye bitti gi moom ku fi romb xam ne jumaa ji ràpp na kër Sëriñ Tuubaa gi itam soxla naa def loxo lool te ñi ko defoon dañoo yokk waaye wàññikuñu kon na ngeen xam ne Sëriñ Abdoulaye nee na ñëpp nañ defaat loxo ci jumaa ji def ko ci kër Sëriñ Tuubaa gi mu mel ni nag dégg naa fi baat boo xam ne nañu ko soppi ndax da ngeen wax ne lambaay ca kanam képp ku ne fukki junni lañ defoon ñu ne jamono naqari déedéet jamono naqariwul ku am ngénte ku am seetal ko ku faatu ñu saraxal ko te see lii Sëriñ Tuubaa la lii lambaay li lii bokk yépp la kenn ku ci ne góor gu ne na def fukki junni tàmbaleen ci man na ngeen tàmbale woon ca man su ngeen dikkee danaa leen jox fukki junni seen na ko ñëpp def ab dongo tëlewut mënul boo amee pas-pas mën na lépp su ñàkkee pas-pas mënul dara nanu Sëriñ Tuubaa gënal suñu bopp nanu dooleel suñu dund nanu gënal suñu ëllëg loolu mooy ndigal li la jees nag mu am ay góor yàlla yoo xam ne dañoo def seen loxo ci jumaa ji te ñëpp xam ko ñi ay tappi la ñuy def ñi peinture la ñuy def ñi ay wanteetal la ñuy def ñi ay karo la ñuy def ñi seen wërsëg lañ ci def ñooñu de ñoo ngi liggéey Sëriñ Tuubaa te fayuñu Sëriñ Tuubaa nag ku ko defal loo mënut mu defal loolu la jom kon ñooñu nga xam ne def nañ seen loxo ci jumaa ji am na ñun ëpp wërsëg fuuti seen tànk jaaroogu fi nañ fàttaliku ne adduna day kër la gu ñuy liggéey la ëllëg waaye loolu waaye mën a wax day kal ëpp wërsëg su dem àllaaxira du yóbbu dara àllaaxira di su fa yóbbu di soo yóbbante barab boo xam ne di soo yóbbante nag saa boo gisee nit kuy dem loo am jox ko kenn gisagu doon milliardaire boo xam ne daa faatu ñu fa pakk takkab xaalis boole ko moom juróom-ñaari meetal perkal képp moom la yóbbaale kon nag bala noo sama borom a soxla nan ko soxla bala mun a sant dara nanu ko def bala mun a tere dara nanu ko bàyyi nan waajal ëllëg balaa dee dikk mi ngi ci yoon wi dikk de wayatil mawti min kulli makani barab boo defee na boo fa nee dee du la fekk dee mën na laa fekk bu ko gën a jege nan góorgóorlu bu baax te sant bu baax ñàkkunu dara li ci des nag mooy soññante dàggante lii nga xam ne bokk yaa ngi koy wax muy jikko yu yàqu lu am la kenn du ko wedd waaye nag bu nañ sa bàyyee xel mën naa wàññi ndax nun kat gis na ne làmbaay am na jéego boo xam ne def nañ ko bu rëy rëy te mooy ndaw li léegi jàng nañu xam nañu seen diine xam nañ seeni wajur xam nañ Sëriñ Tuubaa la des nag ndax loolu lépp boo ko xamee te ab yar manki la nga xam ak la nga man ak lañ la jàngal doo ko jëriñoo kon nañu jiital ab yar nañ ci boole ab yar lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko soxla nañ ko def lanu man lépp lu muy tere bu nu fa jaar loolu mooy ndigal li ci biir loolu nag kàddu yi nga xam ne nihmatu rabbil alamin doon nañ ko wax
mooy soññi ci kër gi jumaa ji rek am na bis bu ñuy dëgmal ndax kat as gor buñ ko defalee lu mënut sant rek lay man kon naaw làmbaay nag am na lu ñuy waajal doonte siiwagut mbaa yaatoogut mbaa ñëpp déggagu ko nañ xam ne bis boobee bis bu ñu fi mos a taxawal boobaa ko jiitu boobaa ko mag boobaa ko gën a yaatu kon nag lépp loo xam ne dañ koy def te dëkk bi tax ak bokk tax lislaam tax ngor tax diine tax nañ ca bàyyi xel ñëpp te di ci def lanu man di gërëm mbokk yëpp nag di leen wax ne sëriñ Ablaye mii may waxee ci kàddoom mi ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm la mu seq ak yéen fàttewu ca dara aw jamono nag mooy àgg foofu kenn ku ci la nga gën a bëgg léeg-léeg yàlla nattu la ca moo dogal moom wut julikaayam bi waaye waxtaan bu baax la mu war a dénkaan ne ko la ma war a lépp wax na ma ko bokk yaa ngi sama gannaaw ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko daa taxawal lépp wax na leen ko noo ngi yaan sama borom àggale nu ci te itam defal ko ndimbal ak saa yi rek baatin defal ko bokk yëpp ci turu sëriñ Thierno Fall ma nga leen di nuyu moom itam fàttewul ko ndax mooy sëriñ Aliou waaye nag moom sëriñ Ablaye lii waaye noonu sëriñ Ablaye mooy suñu kilifa kenn ko nag sañ ngaa wax sa kali kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm bokk yi nga xam ne li ko dale ci préfet mi ak ñi fi toogal chef de village yi ak maire yi ak daayira Maam Jaara yi ak soxna yi bëgg lu baax te di ci yëngatu ak kilifa bi teew jataay bi noo ngi leen di gërëm baax di leen sant yàlla na sama borom yokku leen yàlla na sama borom sàmm leen yàlla na sama borom saxal leen ci diine saxal leen ci ngor saxal leen ci lislaam saxal leen ci bokk yàlla na ngeen yokku ren jii balaa déwén dikk daje bii ñu fi daje fii nu toll ci ak yokku sama borom yàlla na ko fukki yoon balaa déwén nu yokku lu ko ci daraje borom Tuubaa sëñ bi noo ngi lay gërëm baax imaam di la sant bu baax di la yónnee am nuyoo ca sëriñ ba di la xamal ne lii rek mooy diine dara wi dara soxul waaye nag yokk moom mi nga am bu baax ndax ku fi démb fekk bu tey dikkee di nga xam ne yokk noonu kon bu nu ko yàq bu nu ko xeeb nanu ko denc te sax ci tey ñaan yàlla dolli nu noo ngi gërëm bokk yëpp ñu jóge ci aaneer yi ni ko sëriñ Madou Diouf mii nga xam ne bi ñu waxee ndigali fii léegi moo jëkk joxe ñaari junneem ma teg ca sama yooyu ak kilifa yi kenn ku ci ne teg ca da ngeen xam ne yàlla lu ci waay def ñàkkoo ko da nga koo gën a am kon nag loolu ngeen doon wax naan def ñaari junni def leen ko fukk kuy jaayante ak yàlla doo tayal doo toqi doo xeeb la ngay def yàlla jox na leen ko nangu leen koo jox yàlla maa ngi leen di gërëm baax di leen sant daje bi ngeen def tàkkusaan nag su dee teye bëgg naa koo fekke su ma ko fekke wuti danaa wax ay kàddu yoo xam ne buñu dikkee daañu leen ko jotal ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp sama borom yàlla nu boole taxawu boole nu fekkee la waat jataay yu bare bi hurmatina Mustafa barke Cheikhul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillah